mbokk yi fu may njëkkee tey rek mooy suñu waxtaan bi dama ko bëgg a def ci wolof ngir wolof lañ dégg ngir ñun moom wax dëgg yàlla amuñ ci sikki sàkka naan waxtaan bi de ngir àdduna moom dafa tëree noo xam ne ñu bëri tey sooy waxtaan ak ñoom ci dëgg te làkkuloo arab rek ñu weddi la ñu naan kii lu mu wax moom tegu ko fenn. mbokk yi dañ dee bëgg a dégg arab am na ñoo xam ne tey dañ bëgg a dégg nit ki suy wax mu wax arab mu tudda baati arab te ñoom xamuñ sax lu baati arab bi di tekki waaye daal bëgg nañoo dégg kooku tudda arab ngir ñun loolu tollooguñ foofu noonu ci waxtaan bi waaye suñ ci tolloo rek dinañ ñëw di tudda ay baati arab si gëm nit ñi moom ñaareel loolu lañ dee foog ne mooy dëgg. arab laa leen bëgg a xamal ne làkk la comme nu pël bi wala olof bi wala séeréer bi wala bambara bi wala english anglais bi wala beneen làkk nu mu ko nekkee noonu la arab nekkee làkk. jamono bu yonent bi ñëw dafa tombee jamono boobu ñoom ñu ngi doon làkk arab moo tax yonent bi doon làkk ak ñoom arab yàlla yónni alxuraan mu def ko ci arab kon jotewul ak làkk bu nekk dara yàlla newu fi rek pour benn làkk. loolu la nit ñi war a comprendre loolu la nit ñi war a understand moo tax dëgg rek mooy wéy dëgg rek mooy mujj ba tax na ci kaw loolu tey alxuraan ñun ak alxuraan daf ñu jàngal lum ñu jàngal mooy wax lu du dëgg daf ko xaraamal daf ko sib lislaam daf ko sib. waaye tey mbokk yi am na dëgg boo xam ne tey moo gën am na fen boo xam ne tey moo gën dëgg. mbokk yi tey sëy buy tas ma jëlee ko exemple sëy buy tas ñaar ñu jotee ma ñëw ci sëy bi neewu jëkkër ji yow de sa jabar ji de jëndal na la cadeau ne yow rek la ko bëgg a jox ngir fu mu toll ci yow ma dem ci jëkkër ji ci jabar ji daf même chose ba tax ñooñu tey ku nekk dégg ci sa morom lu baax ñu mujjee fàtte jël lépp teg ci suuf delluwaat seen sëy bi garder seen njaboot. dëgg la wax naa foofu noonu loo xam ne jëkkër ji waxuma ko wala jabar ji waxuma ko waaye defar naa seen sëy bi waaye loolu fen la waaye fen boobu noonu islam daf ko sib. waaye ndax fen boobu noonu tey fen boobu dina ma war a lakka fen boobu dina ma war a yàlla dina ma pone si fen boobu ngir yàlla suñu borom si boppam moo ne boole ñaari nit nga juboole leen boole leen loolu moom rek moo am fay boobu moom rek. kon man tey wax naa fen waaye defar naa fii kon tey fen boobu noonu du wut ne boobu lañ wax ci lislaam dafa utee moo tax suñ waxee wax rek nit ñi dañ ko war a jàngaat bañ xam lii lan la lu am solo moo nekk noonu mbokk yi nañ leen bàyyi suñu xel ci moo nekk noonu. tarixa yi yëpp benn leen nga doon murit nga doon laayeen nga doon tijaan nga doon loo mun di doon ma ne la tarixa yëpp néewoon nit ki boo doon benn bu déggu ci yow nga doon lépp ngir lépp ci benn buntu lañ aw muy xam yàlla xam seen borom. mbokk yi nag soo waxee xam yàlla dinañ ko jàppee loo xam ne kii de lu moo wax moom ñëpp a xam yàlla déedéet. tey suñ la waxoon ne ana yàlla xam nga yàlla nga ne leen waaw yàlla am na léegi ñu ne la ana yàlla looy wax yàlla mu ngi fépp ngir laa ilaha illallah la wax de dara amul lu dul yàlla soo mu ngi fépp naka la nekkee fépp looy tontu doo tontu. kon yoon wi dañ ko war a jàng dañ war a xam dañ war a lijjanti loolu lan la ba tax na ñun suñu ay mag yu baax suñu ay mag yu baax da jéem nañ liggéey ci yoon wi ba génne fi ay tarixa génne fi yoon yoo xam ne yu ñuy mun a xam loo jege xam loo nit ñi yàlla la. mbokk yi nañ jéem lijjanti loolu mooy lan ku si mel ni si Ahmad Tijaani mi nga xam ne moom mooy jiite tarixa Tijaani jógee ci Fass Morocco